nee na moom ku ko gis rek moom Cheikh Dramé nee na ku bëgg Cheikh Abdou Khadir Jilaani rek maa nga koy liggéeyal moom Cheikh Dramé day ñëw ànd ak yow ci liggéey boobu day jël shérif gi teg ko na le jàpp ne yow mbokkum taalibeem nee na kon daayira bii nga xam ne moom ngeen tuddee Cheikh Abdou Khadir Jilaani jàpp leen ne moom jënd na carte membre mi ngi ci biir nee na mi ngi leen di xamal it ni di leen xamal yoonu Cheikh Abdou Khadir Jilaani amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la jam mu ne daayira bi nga xam ne moom ngeen sos nee na moom mii mu teew ci Chérif Dramé ci waxtu wii nee na moom daf leen di seedeel ak di leen garanti seen woote wii Cheikh Abdou Khadir Jilaani nangu na ko nee na li muy wax nag daf ko teg fu wóor ndax nee na moom diggante moom Cheikh Dramé ak Cheikh Abdou Khadir Jilaani waxee nee na toll na foo xam ni yàlla rek moo ko tax di wax nee na bi mu nekkee gone ba léegi musul toog benn bés déglu leen de nee na Cheikh na nee na moom Cheikh Dramé mii bi mu nekkee gone ba léegi musul tëdd benn bés te gisul Cheikh Abdou Khadir Jilaani waxee nee na lii fi am nii tey li tax moom mii mu yëg ko Cheikh Dramé baatin dëgg la nee na jëlee na woo gi ko Cheikh Kalba woo mu ne démb moom mii gént na Cheikh Abdou Khadir Jilaani mu toog ak moom ci jotaay nee na moom mu koy wayal ci ñaari xasidaam muy saqaani xutbu mu ne jàngkat yi xam nañ ko ak saqaani ñun sharabi jawle masdi mu wayal ko ba mu jeex di ko bàkk comme ni ko taalibim indo yi xam nga moom taalibi indo Cheikh Abdou Khadir Jilaani mu ne ni ko indo yi di ko woyee shay'an lillahi ya Cheikh Abdou Khadir Jilaani mu ne Cheikh Abdou Khadir Jilaani ci boppam jóg décorer ko moom Cheikh Dramé jox ko mbubb mu weex mu sol mu ne li mu wax nii bu dul dëgg yàlla na xàcc yoonu Cheikh Abdou Khadir Jilaani allahu akbar sharabi sabil masde wa askarani aqan jeli akhirtu ala wasde bibi min masde wa askarani aqan jeli akhirtu ala wasde wa abasani fi khali حوسيني سيدي ومن بعد تحسين في حسين خالد يمشي عاني حبيبي شربي ذبي المسجد وأسرني أقم فخلت على وزني سحجيلي حضرت مع أخطاب في حضرة الله فهمت به عنهم وسهلوا وردي جريدي فما سلم موسى لا بحيتي لا بحيتي وقدرت غسالي بها سرب واسكي جريدي خرم لجدي جريدي xam déglu leen Chérif bu baax te kii waxeewul bakkanam parce que li wax dafa am solo lañ déglu sang bi nee na moom dafa gis maamam Cheikh Abdou Khadir Jilaani bi mu koy décoré mu sol mu weex rien n'est hasard Chérif yow la ñuy déglu nee na kon tey bu ñëwee fi ñu décoré ko Cheikh Kalba mii sol mu weex Pape Saliou sol mu weex ah te man mu weex laa soloon de man léegi laa ko dindi Cheikh Thierno sol mu weex président jigéen ñi te Chérif li nga xam lu yéeme la il faut gars yi déglu leen jigéen ñii fii ñëpp weex lañ soloon tànn feesam dal la ilaha illallah man seetlu moo ko sax Chérif
Chérif xam nga loo ñu war a ñaanal tey man maa la koy ñaan xam nga Serigne Mansour Sy man lépp lu may wax dëgg la Serigne Mansour Sy prise bi mu yoroon ci Cheikh Abdou Khadre Djilani la ko jëlee mooy Sero Fatiha sa gàmmu Tiwaawan moo tax xaadir yi war nañ góorgóorlu gëstu war nañ góorgóorlu leen si moom si daan toog naan sama prise bi Cheikh Abdou Khadre Djilani la Chérif bii xam na li may wax Cheikh Sidi Ba xam na ko prise boobu nag Chérif Sero Fatiha boobu ma koy sant fi moom lañ bëgg nga préciser ko waaw Chérif nee na day préciser rek nee na kon suñ ko décoré lu mën a nekk la man ndax Sénégal gii ñu nekk kenn gënu ko bëgg Cheikh Abdou Khadre Djilani te daf ko représenté fii ci Sénégal te Cheikh Abdou Khadre Djilani ci boppam moo ko wax moom muy dégg amul lu leen di def ci mbër bu mu nekk te Cheikh Abdou Khadre Djilani boole ko ci moom Cheikh Dramé parce que moom représentant la day day daal doomam la jaamam la surgaam la nee na sunu yaay yi soxna Ndeye Daara wax na ko dëgg la parce que xam na Mbàkke nee na moom dañ koy ñaanal yàlla di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wér yàlla yàggal ko moom it coloré gu yàgg ak seen kër ñoom kër maamam nee na xëy na gisee bu bëriwul nee na moom xam na ko waaye moom day dégg tërëb ci ami nee na kon su seedee lii bu ko seedee dëgg gu wér la ndax ñoom dañoo gëmmi rek bëgg Cheikh Abdou Khadre Djilani nee na kon ñu ngi lay ñaanal yàlla tàndee daara yàlla yàggal la fi yàlla guddal sa fan sàmm la te bàyyi nag njaboot gi tabarakallah nee na mi ngi nuyu sunu yaay yëpp ñëpp nee na xàmmee na kanam yi nee na programme bu am fii Yaraax dina ko yëg tabarakallah nee na te teewaay bu rafet ñu ngi leen di ñaanal yàlla bu baax yàlla guddal fan yi te wéral cër yi sàmm leen mu ne mi ngi nuyu président sunu kilifa Cheikh Thierno mooy programme bi fi ñëw ci wetam lay nekk nee na gis na muy gunge njaboot gi kon yal na yàlla kàttanal ko yal na yàlla dooleel ko yàlla kàttanal ko yàlla may ko wér mu fekk lépp njaboot gi mu yàgg gunge njaboot gi yéen ak sunu yaay yëpp ndax ndaw moom bu ko mag jiitewu rek wala gungewu ko rek day xaw a doy waar kon nag dañuy ñaan yàlla mag ñi ngeen jiite njaboot gi teg leen ci kanam nee na mi ngi nuyu tonton Mor Lamine mi ngi toog ci wetam nee na mi ngi koy ñaanal yàlla ak sunu rakk Cheikh Balla Sarr fa tabarakallahu ak taggu ko yéen fi ñëwoon yi yëpp nee na moom Cheikh Bara ak Cheikh Sidi Fall mii nga xam ne mooy sunu sëriñ ak Pape Mbouy mu baax mii ñu ngi nuyu piccoo xaritam di taalibe Cheikh Khadim waaye bëgg Chérif la nee na fu mu dem moo ànd ak moom nee na mi ngi nuyu Cheikh Kalfa nee na buntam ci Yaraax Cheikh Kalfa mii la moo ko xamee rek waa Yaraax ànd bi rafet lool nee na saa su ñëwee programme bi fi am dina fexe ba moom mu yokk moom Cheikh Dramé mii da ciy sonn di ko woo mooy Cheikh Souley Pape Souley mii nee na saa bu dafay guddi mu yëgal ko mu ànd ci ak moom yal na yàlla barkeel Chérif nee na sunu ndaje bii seen daayira bii nee na jàppante leen bu baax te xam na ca kanam rek la jëm nee na mbiri Cheikh Abdou Khadre Djilani amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am nee na kon mi ngi leen di ñaanal di leen wax ni képp koo xamante ni toog nga ci jotaay bii moo xam lu fi nekk nee na moom mi ngi koy garanti ma Cheikh Dramé te teg ko fu wóor nee na aajo bi fi waay am boo ko fasee sa xol ak ñaan ji mu bëgg a ñaan nee na barke Cheikh Abdou Khadre Djilani
aajo bu boobu fajuwul woo ko moom Cheikh Adramé ne ko santoo ay dara loolu moo ko garanti ndax bis bi baatin la nee na teewaayam moom baatin la décor bi yëgu ko woon kon bu ko Cheikh Jéeli décoré lii mu leen wax nee na mosul toog sax di wax ci tànn day gën a Cheikh Abdou Khadre Djilani parce que day jàpp ni loolu gisal la wala li muy jëflante ak moom mosul toog di ko wax lam ko defal moom xam na ko fa mu ko yóbbit xam na ko nee na waaye jàpp ni loolu baatin la nee na digganteem ak moom waaye tey li tax mu wax entre parenthèses lii rek dafa wax li tubaab di wax toujours rien n'est hasard hasard amul de nee na ko lii Cheikh Jéeli moo ko fi yabal pour dëggal seen woote yéen sant leen gërëm leen jaar nag ci moom mi Cheikh Adramé nee na kon fi mu daanele mooy aajo bi fi waay am boo tàllalee sa loxo bu ñaanee aajo boobu day faju tàllaleen aajo yi ثم جعل نسله من سلالة من ماء معنى الرحمن الرحيم العزيز الحكيم الذي العزيز والقادر قادر المتكلم باحترام تكريم شرف النبي الكريم بنص الشريف والحمد لله فسقنا من المزان القرآن العزيز آمين يا ربي جبار داخل المتمم ومبيدي فؤادي إلى من ذلك من ربكم فتبارك الله آمين إياك نعبد وإياك نستعين يا رب من القيام بحق يا باعث يا محيي الإنسان وهي رميم اهدنا صراط المستقيم صراط الذين إخلاص وتسليم صراط الذين أنعمت عليهم صراط الذين تسلموا بالهدى وفرحوا بما لديهم غير المغضوب عليهم ابنا اللهم منكم واحد صديقين وشهدنا من شهداء شهداء ولا تجعلنا صلينا ولا مضلنا ولا تحشرنا بهم ولا تزال من الضالين امين اللهم بحق هذه الفاتحة افتحنا فتحا قريبا اللهم بحق هذه الشافية اشفع لنا من كل عباد وراحة الدنيا والآخرة اللهم بحق هذه الكافية اكفنا ما همنا من أمر الدنيا والآخرة وجري تعلقات Chérif ñu ngi lay ñaanal yàlla